ak inondation bi am Mbour mais lan ngeen di wax monsieur le maire yéen monsieur le maire ngeen koy wax. monsieur le maire dimbali ma dafa tali yi. wala dañuy wiiri ji sax du puus di jaar. waaw. pour lu fi génn métti na de kenn xamul nu mu toll. waaw. oto yi chaque jour ñu ngi leen di fayloo. ay 3000 francs ay 6000 francs. waaw. mu doon loo xamante ni dañ koy fay. waaw. kon tali bi war nañ ko mën a defar ba nga xamante ni oto yi nañ fi mën a jaar normal. waaw. nit ñi si mën a jaar. waaw. Mbour moom gëj a taw waaw. mais taw bu ndaw bii mu fi am rek tey tali baa ngi mel ni géej géej moom lañ toxal ci buntu mairie bi. dimbali leen ñu. Mbour a ngi nii isaan yi jaaykat yi amuñ fu ñu aw. oto yi amuñ fu ñu aw ñi nga xam ne ñoo bëgg a ñibbi seen kër yi amuñ fu ñu aw. ah gars yi wax leen bokk. dëgg la. nii de ñoo gisandoo kon bu ko defee ñi ngi dalal loxo ki nga xamante ni mooy Fallou Sylla monsieur le maire nañu gestu bàyyi ñu xel xam ne tamit ñun waa Mbour géej ci lañ bokk dañuy yëpp suñu oto duñu mën a dem duñu mën a dikk suñu oto yëpp panna ngir taw bi dimbali leen ñu kon bu ko defee MMK TV moo fi ñëwoon di leen ziar leen bëggee ba beneen yoon incha allah. waaw ñoo gisandoo diwaanu Mbour géej après le pluie foogoon nañ leen mbir mi Touba rek la yem mais ndekete Mbour ci la bokk. la grande route de mairie fii si diwaanu Mbour géej mi ngi yéeme après la pluie la grande inondation à Mbour kon ñoo ko gisandoo ñu ngi woo suñu monsieur le maire Fallou Sylla waaw dafa mel ni géej gi moom lañ tuxal ci buntu mairie bi kon nag moo di ñëw day na waar waaw lii moo xewoon fii ci diwaanu Mbour géej kon bu ko defee bu ñu jógee fii rek dañuy dem diwaanu Touba xool lan la fa taw ba def ak nu fa demee kon ñu ngi ñëwaat léegi incha allah.